salaamaaleykum mbokki site internet yu Samba Couté TV nuyuwaat naa leen ziar leen di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci ñëpp di leen wax ne tey nag comme ni ngeen ko xamee ni ngeen koy faral di gisee seen émission La Star tey ñu doxantu seet si ñaari ndaanaan seet si ñaari star ki nga xamante ni mooy Ousseynou Diop Soldaaru Baye ak ki nga xamante ni mooy Boy Saloum moom yaakaar naa xàmme ngeen ko bu baax a baax tey ñoom leen ñëw seet si bëgg a waxtaan ak ñoom wax dëgg yàlla chaque année rek ak ni ñu koy defee daaw ci heure bi yaakaar naa génne woon nañ son bi nga xamante ni macha allah ñun de xamuñ lu dul Baye Niass wax dëgg yàlla mu neex ñu def ko clip mu neex ren nag Sénégal yëpp toog di leen xaar wax dëgg yàlla ñu ñëw ne leen di jëm ko waxal gars yi ne leen ñu ngi indiwaat leneen lu gën a doy waar kon nag tey moo tax ñu bëgg a am ak ñoom jotaay bi laaj leen son bi kañ lay génn ak li nga xamante ni mooy clip bi dina ñëw wala du ñëw laaj leen daal ci mbiri li nga xamante ni mooy mawlid bi nan lay demee ak yooyu noonu xam naa ñoom ñaar ñu ngi nii toog dama ci njëkk a nuyu ki nga xamante ni mooy Boy Saloum moom yaakaar naa mii ngeen ko bu baax ayca Boy Saloum maa ngi lay bàyyi nga nuyoog Sénégalais yi di nuyoog sa fans yi lay bàyyi xel ci Samba Couté TV. yow sama gaay salaamaaleykum ñoo ngi leen di ziare di leen nuyoo di jiital si nuyoo bi suñu sang Aliou Manka boo xam Njawara di bëggee gaay yëpp di bëggee surtout waaye que Samba Couté TV avec ma groupe jeexiñu xam nga di leen wax ne eke ñun ñoo leen ñëwoon génnew leen daaw xamuñ lu dul Baye ren da leen indi laat encore tegtal mooy tegtal ci Baye lan moo tax Baye ak lan moo tax Baye di ñu gëm Baye bëgg Baye waaw c'est-à-dire que kon ñun ñëwuñ fi ngir ay fo parce que chaque année dañuy ñëw jël suñu moyen jël suñu instant pour dóor si li nga xamante ni mooy sikara suñu sëriñ joxan yu manka dëgg la sëriñ Abdou Barham Baye Ewal Baye Cheikh Ibrahima Niass dëgg la nga xamante ni monde bi yëpp ko connaît quoi waaw du ma wax ne Sénégal kese surtout mën naa wax ne Sénégal la gën a néew la ay taalibe ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Niass boo demee fi nga xamante ni Nigéria ay quelques taalibeem rek dëgg la ñoo ëpp population Sénégal dëgg la xam naa loolu dinañ ci ñëw ñu daal di nuyu sa naataango bi di wala sa collègue bii di Ousseynou Diop wax dëgg yàlla muy Soldaaru Baye moom it yaakaar naa xàmme ngeen ko ndax daaw tamit génnewoon na li nga xamante ni mooy son bu doy waar ci gàmmu gi ay ca Soldaaru Baye ñu bàyyi la ngeen ne ñu lay bàyyi xel ci Samba Couté TV. waaw salaamaaleykum waa télévision Samba Couté TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi suivre ci chaîne bi di Samba Couté TV waaye tamit di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bëggee te bëgg ñuy seetaan lool mu xaw a jafe waaye tamit ñu ngi bëggee di jëmmaxu bu baax a baax nga xam ne lii buy am tey yàlla ak moom la moom tamit ñu ngi koy ñaanal fi mu bëgg seen bi yàgg mu yegg fa mbokk yi di ñëwaat ak yéen comme nañ ko doxalee woon daaw li olof Njaay di wax delloo buum ta booy ga koy dëgg daal ren yéen ñëpp na ngeen bàyyi xel ne xereni bi gën nay yokk kon ñun ñëpp ñu daw wutali seen boobu di Samba Couté TV pour jële ji façon bi comme ngeen ko déggee rek Boy Saloum waxee ko muy wax ju am solo muy que ne son bi incha allah dafa disponible tey jii nii incha allah xam naa dinañ ñëw ci loolu Soldaaru Baye tey ñu bëggoon a xam ba tey ci Soldaaru Baye ñu bëggoon a xam tey daaw génne woon ngeen li nga xamante ni mooy ñun de xamuñ lu dul Baye Niass woy ko woy boo xamante ni daal wax dëgg yàlla ñëpp ko apprécier tey tam ngeen ñëwaat son bi est-ce que tey comme daaw mun nañ leen di xaar ci loolu wala comme son daaw bi. waaw xam nga daaw biñ génnee ñun de xamuñ lu dul Baye xawoon na jaaxal ñu bëri waaye xamuñ lu dul Baye daal dëgg loolu dégg la laaj waaye gisuñ lu dul Baye tamit loolu dégg la laaj waaw ndax du ma jàkkaarloo ak yow di la xool ba pare wëlbati ko xam la toogaat naan xawma lu dul Baye dëgg kon loolu dégg rek la laaj comme na ngeen ñu ko doon xaaree daaw tamit gars yi mën nañ ñu ko xaaree ren di jëma ko waaw gars yi mën nañ ñu ko xaaree ren te ñu xam ne tamit bu ren bi incha allah moom lañ jàpp ne maanaam dina double bu daaw bi ndax chaque jour rek ñun dañuy indu avancement bu baax a baax ren nag son bi ndeysaan ñu ngi ko tuddee Baye tegtal nañu waaw tegtal nañu nag bu ngeen ko déggee Baye tegtal nañu waaw Baye tegtal nañu maanaam Baye tegtal nañu Baye wan na leen wala Baye wax na leen wala maanaam tegtal daal mooy wan nañu yoon bi waaw wan nañu yoon bi waaw loolu rek lay tegtal di firi kon ñun ñëpp ñu xamee ko noonu son bi ren noonu la tudd Baye tegtal nañu teg nañu si yoon bi waaw daaw gis nañ leen wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee sànq ngeen génnee son bi waxuma la Sénégalais yi waaye diaspora bi sax ñëpp ma doon woo di ma laaj ñan ñoo woy lii wax dëgg yàlla mu doonoon lu neex te yaa ngi wax ne ren la xam-xam bi gën a yokk
kon daal bu ma la déggee mën nañu xaar loo xamante ni daal lu doy waar lay doon ci nu mu tudd Baye tegtal nañu daaw ngeen defoon xamuñ lu dul Baye bëgguñ lu dul Baye gisuñ lu dul Baye ren ngeen indiwaat ne Baye tegtal nañu loolu day wone ne avancement la loolu yokkate la wax dëgg yàlla ñu bàyyi Boy Saloum ma laaj ko moom it Boy Saloum tey son bi naka ngeen ko bindee son bi naka ngeen ko programmé Baye tegtal nañu yow yaa réalisé son bi woo Ousseynou wala Ousseynou moo bind son bi jox la ay texte wala daal bëgg naa foofu tam nga leeralal ma ci tuuti. tegtalu ren moom tegtalu soldaaru Baye la. waaw amaan na nag ñu ngi doon job si son bi bu baax a baax mais ren tegtalam la. daaw maa indiwoon xamuñ jurul Baye mais ren tegtalam la ren dama ko bàyyi lépp. ren daal su la déggee dafa mel ni soldaaru Baye moom moo bind texte yëpp. moo bind lépp waaw daf lu garaaw si son bi. son bi nga xamante ni ku ko déglu dina am lu mu la indil daal. c'est-à-dire que ñun li ñuy def benn lamoo la tegtal bi dafa ñëwee comme daaw dañoo defoon dara réussir ko mu neex ñu quoi ren moo tax ñu ñëw ne tegtal bi validé wu na quoi li ñu doon bàyyi di wax démb moo ñëw tey te loolu li ñu nekk di gis loolu li ñu nekk pour avancer ak loolu noonu pour ñu xam ne ñun bàyyi daf ñu tegtal quoi waaw moo tax dana leen wax ne rek son bii boo leen ko xaaree di ngeen dégg son bi leen gën a neex si son yi ñu jot a woy ñun si boobu ñun xam nañ ba tey ma bëggoon a xam yéen ñaar seen relation yàgg na depuis dëkk ba léegi li ma yàgg a wax rek moom king la gaañ la sama copain la waaw xam nga man moom maa ngi woon si beneen milieu mais daf may iréale encore fii waaw daf nañ suñu première sound daf nañ suñu première son mu jàll gars yi yëpp partagé ñëpp comprendre ñu bëggee ñu xam nga moo tax ñu gënoon sant yàlla mu ne ko duñ ko bàyyi liñ taamal gars yi nañ ko génnee chaque année ak fu mu ñu mënta fekk dinañ tourné suñu sound waaw ak fu mu ñu mënta fekk dinañ ko tourné bu soobee yàlla dëgg la tey seen relation wax nga ne lu yàgg la xamante ni mooy aar bi moo leen boole waaye lu yàgg la mun naa wax ne depuis temps booy la ba léegi tey naka ngeen duggee ci li nga xamante ni mooy milieu bi yéen ñaar yow yaa dugg woo ko na ko kaay wala moom moo dugg woo la wala foofu tam bëgg naa nga leeralal gars yi lay seetaan. waaw ñu déggaat ko waxoon naa ko mais dama koy waxaat affaire bi nu mu demee dama teg sama gaale woo ko téléphone na ko man de tey dama war dugg studio arrêté le son quoi xam nga mu ne ma man de bëggoon naa wuy si gàmm gi mu ne ko looy wax nii mu ne waaw ma envoyé ko instrumental bi ñu job yàlla def suñu premier sound mu réussir ñu defaat deuxième tey la troisième édition n'est-ce pas ñu teg yëpp mu nice parce que moom dafa ñëw woo ma woo ko ñu déggante mën nañu nañ ko tourné ma ne ko ok buñ ko tourné lépp nice quoi ñu tourné son bi envoyé ko gars yi déglu bëggee ñu ne leen góorgóorlu leen ma ne ko Ousseynou kon déwén nañu bàyyi déwén bi mu ñëwaat ma organisé waat même ñu dégluwaat benn instrumental joobaat génnee ko mu naaytaat ren mu ñëw ma xaw si lii sax ma ne ko instant joobal instrumental xoolal instrumental bu la arrangé après nga envoyé ma ko ma dóor si peut-être que ay 2 semaines 3 semaines ma si kii répété après si la ma wax nañu dem si studio dajee fa ñu génnee son dëgg la lu am solo muy kookoy Boy Saloum doomu kër Sambou-Coté bi nee naa leen moom élément Sambou-Coté TV la Soldaaru Baye question bu ma laaj Boy Saloum laa lay laaj xam naa ne comme temps bi daa xaw a gàtt dañ koy daal di gàttal li nga xamante mooy réponse bi Soldat tey sa relation ak Baye ak Boy Saloum ak li nga xamante ni itam mooy aar bi naka nga ci duggee waaye njëkk ma tontu ci li nga xamante ni mooy yéen ñaar seen relation. waaw di jëma ko di la nuyuwaat rek di nuyuwaat képp kuy seetaan site bi di Sambou-Coté TV nga laaj ma laaj boo xam ne laaj bu rëy la ci man koy tamit luy naqaree tontu la koy tamit luy neex a tontu la muy sama relation ak Boy Saloum mën naa laa wax ne la dëgg-dëgg bu ma la doon wax sax mënu ma koo fàttali ko ndax jamono boobu ñoo ngi si daara ja di jàng waaw yàlla dafa def nag man bi ma demee ba mata dal jàng dañ maa yóbbu tamit ma jàngi waaye tamit yóbbu woon ma foofu noonu nga xam ne man maa jógee sama dëkk def ko dëkkam mu yaataloon ma fa yaatal boo xamante ni dëgg-dëgg kon dafa mel ni yàlla mooy continuer relation boobu noonu moom la yàlla bëgg a continuer ba tax rek mu doxalee ko nii yàlla dem tamit ba boolewaat ñu ci lii nga xamante ni ñoo ngi ci di yëngatu waaw yàlla dem ba boolewaat ñu ci lii nii dëgg-dëgg suñu relation man ak moom man tamit comme ça dama koy xool comme bëtu sëriñ ndax moom lañ tuddee Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom lañ ko tuddee muy Barham
mu jël boppam encore tuddee boppam booy doomu Saalum Boy Boy Saloum Saalum ngeen xam ne baat boobu tamit ma leen koy bàyyiloo xel mu doon baat boo xam ne baat bu rëy la waaw maanaam Boy Saloum doomu Saalum baat la boo xam ne baat bu rëy la kon maa ngi wax tamit waa Saalum yëpp na leen nañ jéem a jàppale seen doom waaw nañ jéem a jàppale seen doom bu baax a baax a baax ndax bu ne Boy Saloum rek kon baat boobu wàccee na boppam kon moom jàpp na ne ñëpp ko ndax booy moom xale rek la mën a doon jàpp na ne ñëpp ko moo tax may wax ñëpp tamit ñuy jéem a jàppale booy bi te di ko encouragé bu baax a baax te tamit di ko suivre di yokku site bi doole bu baax a baax loolu dana bokk ci li nga xam ne moo koy jàppale jàmm rek nag laa ko yéene dëgg la waaw dëgg la doon na lu am solo tey tam bu ma doonoon laaj Ousseynou tey taalibe bi Baye gi nga doon xam naa feer nga ci lool ndax loo xamante nii la yow yaa ko choisir sa bopp wala da ngay ñëw fekk say parents doon taalibe Baye nga doon taalibe Baye wala yow yaa choisir doon taalibe Baye ah dijee Magu laaj nga ma laaj boo xamante ni bu ma la bëggee wax action bi sax sama xol mënut ma koo may